وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين في ورد شيخ بلا ساكنة غرق دمغاوي الحمد لله ذي خلق البريات bandiraɓe musidɓe tedduɓe en gari ɗo RTS e gam wadde appel e ziyar mo ganduɗa ko halifa men ko ceerno men ko wasila men ceerno Cheikh Yuma Kane dawal baɗowal capantati e jeenaɓel waɗata ko ñande aset nogas jeenayi lewru février 2 mars so Allah jaɓima sernaɓe gartu hen c'est la 39e édition de la ziyara de ceerno Cheikh Yuma Kane li qui aura lieu le samedi 29 février et le dimanche 1er mars. À l'occasion, nous allons présenter l'œuvre de Thierno Cheikh Yuma Kane, l'édition de Thierno Cheikh Yuma Kane qui a été réédité Karamati, donc qui sera célébré cette année. Bandiraɓe julɓe on calminama on mbiyam assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. So tawi on nani ɗeɗo daaɗe innal karamati wonko hollata on wonko famnata on famnata en ko wonde ko Dungur Alpha noddi ceerno Ahmadou Lamine Ly noddi holko noddi ko notade en ziyara jinnaɗo makko ceerno makko jinnaɗo men ceerno meɗen ceerno Yuma Kane radiyallahu taala anhu mo ganduɗa gurdam muɗum foof firliti mana koye janggude e jangguinde e wallifade ɗum woni mana eɗen mbaɗa hikka ziyara battowo capantati e jeenayyi ummade ɗo noon e Dakaru ñande nogas e jeeɗiɗi lewru mana hono février ina hawre alkamisa faade Fouta rewde Dagana on saaha eɗen mbaɗoya ziyara o mbaɗanten ko jiyaɗo Allah neɗɗo Allah biyeteɗo ceerno Yuma Kane mo ganduɗa aduna o fof ina andi ɗum andiri mo ganduɗa ko gandal andiri mo ganduɗa ko pewale fewnude e neede ɓesguji julɓe e janggude e jangguinde e neede mana yimɓe faade e Allah ɗum ɗon noon noddi ziyara o ko ɓiyi ko biyeteɗo ceerno Ahmadou Lamine Ly e ardade noon ceerno meɗen khalifa ceerno Mouhammad Baba Talla biyeteɗo ceerno Siraji Talla wondude Sharif Mouhamadoul Amine mana haydara to Mbour e ko ɗum ɗo woni mana sababu rendo men ɗo henna dendagal ɓesgu ceerno Lamine e almuɓe muɗum kamen denti ɗo henna e RTS arde wadde mana hono oɗo banda yidde famminde dendagal aduna o e julɓe foof ina bisma ɗo wuuro Alpha ɗo so Allah jaaɓi so ziyaro arama ma rewe toon Allah ma duwe ma wirde ma kamilaji jangge dewe Allah fof ma mbaɗe on saaha fuɗɗade noon ñande nogas e jeenayyi mana gasoya ñande 2 lewru marse eɗen ñaago Allah yo Allah hokku en hattudnimo wuuri yo Allah jaɓa eɗen jaɓana julɓe foof hada wassalamu aleykum wa rahmatullah. Deftere nde hono deftere mana ceerno Cheikh radiyallahu taala anhu ko nde windanode ko ɓooyi e almuɓeɓe ene darino hen yimɓe ceerno Ahmadou Lamine Ly multa deftere nde nde winditama nde fewnitama nde sattama nde yoɗanama nde tiɗnama nde ari ñande hen deftere nde kadi ene jogori yaltinede woni deftere jiiɗon ɗo joni nde garoje ɗe ɗo werte oɗo muul mana hono joɗɗo eɗen ñaago Allah yo Allah hokku en nafoore deftere nde hokka en nafoore ceerno hokka en nafoore khalifa o yo Allah junne bolɗe majjuni battane haza wassalamu aleykum wa rahmatullah on jarama. gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay dañoo ñëw fi di leen xabaar ziyaara bi nga xam ne ceerno Cheikh Yuma Kane Ly moom lañ koy defal at bu nekk at bi nag moo nekk fanweeru at ak juróom ñeenteel ziar bi nag ziar bu rëy la nit ñi ban heure lañ fi jógee alxamis lañ fi jógee incha allah 8h00 fan la ñuy jëm Dagana dañ fay fanaan di def mawludul nabi ajuma ci suba ñu daal di fay xëy dem foofu ci dum nga wuru Alpha bu ñu noppalee ko incha allah bu soobee yàlla ak yonent bi ci guddi gi ñuy def mawludul nabi incha allah bu ñu yeewoo nag ci suba si fa la ñuy defee silkiteer yi def ay ñaan def lépp ci guddi samedi gi bu demee bi dimanche incha allah dañuy dem ci armeel yi dem ziare ji sëriñ bi nga xam ne mooy Thierno Cheikh Yuma Kane Ly
buñ fa demee daal di bàyyi foofu taalibe yi nga xam ne sëriñ bi moo leen ko doon jàngal moom Thierno Mouhamadou Lamine Thierno Cheikh Yumma Kane lii bu leen bàyyee ñaanal leen ba pare ñu daal di ñëwaat ci kër gi bu ñëwaatee ci kër gi nag ñu jox ñu bari ay kaddu ñoo xam ne sëriñ si ak gouvernement bi ñu wax li ñuy wax bu ñu waxee lu ñuy wax ba pare nag foofu nag Thierno bi mooy Thierno Mouhamadou Lamine Thierno Cheikh Yumma Kane lii moom mooy jël kaddam daal di def message bi nga xam ne moom lay chaque année day def am na message bu muy lancé ñu ngi ñaan suñu borom nag mi nga xam ne moom téere bi nga ngeen di gis nag téere bi Thierno Cheikh Yumma Kane li moo ko bindoon nañ ko lu yàgg mais léegi dañ koo defaraat bindaat ko muulaat ko def ko bu mu jëkk def ko tamit bu mu rafet mooy Thierno Cheikh Yumma Kane li mooy téere bi ngeen di gis mu am lu wert kon nag ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy borom jàmm yàlla nañu fekkee déwén yu bari fekk ñuy wér fekk ñu ànd ak naataandi fekk tamit yàlla def jàmm ci réew mi daal di faj jàngoro yi ñuy dégg ci àdduna bi yëpp yàlla na ko yàlla faj allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim jërë ngeen jëf sula salami aya maliki bila shariki habli suluki